allo oui. oui. Belifa maa ngi kontaan si yow. maa ngi gën a kontaan. Ati. maa ngi ziar sama rakk jooju ramarka ju baax jooju. oui. maa ngi kontaan si moom bu baax. delloo ziar gën a kontaan ci yow billaahi. maa ngi koy ñaanal rek. kontaan nañu trop sax. merci Ati merci. fi mu bëgg egg yàlla na ko yaar egg foofu. amiin yaa rabbi amiin kontaan naa ci yéen. ñu koy dégg ay télé. amiin yaa rabbi amiin. su ma nee sama xol dama fees sax. merci Ati kontaan naa trop. merci beaucoup. ok merci beaucoup. yàlla na rakk ju baax. ndeysaan. rakk ju baax. kenn gënu ko baax. ngay dégg waa gaal ci groupe bi. wallaay dëgg la wallaay ndeysaan. macha allah. merci. wallaay kontaan naa trop sax. merci Ati merci. kontaan naa. merci kontaan ci yéen ñëpp. Maam Laye maa ngi lay fay sunu mag bu baax bi. ak MC Ben aussi mu ngi lay déglu. merci beaucoup kontaan nañu trop. Ben mooy roube man gaale bi quoi moom mooy kañ waa gaale bi waaw. ok les gars. bëgg la te aw ma money sama job taxawul ci taaba wala journalier masa coono gis naa li ma daj ci diggante bi ba ñu yegg si fii boobu léegi xaddi woo yaa ngi jàppatoo bàyyi da nga ma bëgg moo tax ma laxasaa yu mel ni Baay Faal takk sama ndigg gën a door waa suma sonn yaa tax lépp yow biru yàlla lu du si man sama musul bëgg suñu relation foolu sama intention li ma bëgg mooy bëgg la ñu sëy yow sama baby est-ce que pare nga ma takk la nga doon sama lady il s'appelle Ron BMC from Rifo Kanga and like boss projet la bu ñu tegoon 2021 bu génnoon jour Saint-Valentin bi mooy sama baby merci à Papis Waj la grand la Sainte Maria yaay sama musique yow rek ci xale bu la neexoon nga def ni ñoom mais ni la mënoon def bor la bu bëri bi ma war a fay li ma yàgg bàkku bëri ko jot na tey ne woo ku tekki rek war a tekki seen naa rusloo ñu ne woon yow sa benn moro te seen kër ñàkkul koom-koom est-ce que bëri nga pour bàyyi loolu yëpp fekk si ma yow sa benn moro te seen kër ñàkkul koom-koom est-ce que bëri nga pour bàyyi loolu yëpp fekk si ma yow sama baby est-ce que pare nga ma takk la nga doon sama lady xam naa ni yow sa benn morom baby Dunia FM direction Ndombo Sanjiri il s'appelle Sik bu la neexee nga ne Sik wala nga ne Chic avec ce bon bien intitulé maa ngi go maa ngi back maa ngi dem maa ngi ñëw Rt musique xam naa événement bi ñuy nar a teg oh là là parce que booy dañuy yàgg togg lii sérieux laa leen di tegal bu mu taw bu dara yëngu te mu taw saa waay ni ma xool Belifa ma taw ngeen la moo ko mën a empêcher am de incha allah waaw xanaa taw yàlla bari na sutura xanaa yàlla daal waaw wallaay day daal mais le reste moom lépp lu ñu war a préparer du coupure courant du dara incha allah te bokkaa gànge bi ngeen ko tudd dañu ànd benn dëkk man ak moom bu tudd Cubaleel Nabaaji Cubaleel Nabaaji mi ngi nekk Nabaaji Siwal xam nga ko boo demee te région de Matam bon dama koy dégg rek dafa am commune bu Nabaaji Siwal d'accord Nabaaji Siwal mi ngi nekk wetu bokki Sabudu dañuy dem traverser benn lac bu ndaw man Bokka ak Jaafara Gange ñoo ànd bu ñu demee ñu nekk ci concert ba ak saa rek asamaan si xiin man leen man maa ngi dem ci kër gi dallu Bokka muy taw muy jouer muy taw muy jouer bu fekkee Jaafara Gange mi ngi fi woon dina dégg li may wax Jaafara boobu mi ngi way benn way pula hulata pula dogota noon pula hulata ak galle baba hanki
ala foo ko manqué galle baba way ni ma mais dafa mënoon way ndeysaan Bokandi Gange vraiment mënul woon continuer ba jour bu muy génn àdduna maa ngi fàttaliku atelier nañu nekkoon mairie mu nekkoon ci présidente commission culturelle bi mooy Amibo moo indi woon ay partenaires pour ñu jàppale maanaam artistes yi neeri Cheikh Toll ci la doon ñëw def choc ci Jakarta noonu lay nelawee bay ni mu génne àdduna grand bu cool sunu grand bi nga xam ne ba léegi ñu ngi koy jooy gis nga affaire taw bi da nga ko tudd rek man heure bu ñu tuddee taw ci événement juróom noonu xam nga waa Nabadji lu ñu def ñoom maa ngi fàttaliku ndeysaan ñoom Alaaji ñoom Mbay Jaw ñoom Saliyel Sall gars yi dañu yoonu bokkaa ci taw bi tungoom ko ba biir kër gi ndax concert bu neex gars yi génne xaalis bu bëre may ko boobu ci la am ku fa doon labat benn xale ci gars yi ñu àndaloon jox ko numéro rajo Dunia 88 628 est-ce que du yow sax est-ce que du yow grave est-ce que juumoo wóolu naa la sama xol yow bi ma wane sama gën sama xol li ma gën a neex si yow bëtu mbëggeel yi may xool li ma namm mënul doy sa morom yëpp daañu roy siggal xol ma ñu dem yarul fas sa kanam reetaanal génne sourire sa merci Abibatou Gange Nene Binta Si lu ñuy dund Tulay Absa Binta ci loo ne soo ma jegee damay gën a fee foofu sama kër la Ablaye Gange Doro lu ñuy dund dafa yéeme bëgguma mu gaaw a jeexa soo ma jegee damay gën a feex dañu bëggante bee comme ay seex maa ngi dem maa ngi ñëw voilà donc Cheikh la tudd mi ngi dëkk Ndombo Sanjiri gaayan bii nii ku am talent la waaw ñoom wàllu li fi nekk ci ay talent dafa yéeme ay talent yu nëbbutu ñoo fi nekk ok mais ñu ñëw continuer tuuti mën a demaat ci way bi parce que bëgg naa bu ñu demee tuuti ñu teg ay way surtout ok programme bi le 20 la bay le 22 ok actuellement RT Musique lan lay xaar ci programme boobu réel waaw RT Musique bon lu muy xaar ci programme bi bëri na trop am na si ñu préparé yoo xamante ni vraiment mën nañ ko wax mais am na si tamit yoo xamante ni ay surprise la waaw donc bu ci yàlla àndee incha allah ñi teew dinañ gis donc mën nañ fa xaar ay artistes yu bëree bëri bëgguma aussi tudd tour parce que RT Musique lu mu teg rek artistes yëpp la ko defaral quoi waaw donc surprise yi nag waaw surprise la ñu wax. surprise la ñu wax. ok waaw ok Zip est-ce que mën nañu wax après événement est-ce que am na fu mu leen mën a yóbbu bu ngeen paree ci 72 heures bi. oui bien sûr. buñ ko defee ba réussir ko xam naa réussite totale lay am. incha allah parce que vraiment gis nañu promo bi am na doole. teel ngeen ko jóg te gis nañu staff bi ngeen àndal équipe bu dynamique bi nga xam ne ñoo leen topp. ñëw ànd ak yéen mais actuellement fan la leen mën a yóbbu bu ñuy demee ba pare ci événement bi. DJ je pense que ni événement bi bu si yàlla defee jàmm ak salaam ba ñu àgg si. ba mu réussir. gëm naa ni dinañu yóbbu fu sori si sama carrière artiste. dina yóbbu fu sori tamit studio bi quoi. parce que label bi ñu ko créé ba léegi. musuñu def benn événement. même turu yàq sabar. waaw voilà te tamit xam nga tamit yàq sabar xuma mbooja yàq sabar dafa nekkoon secteur bi nga xam ni. bariwul loolu lu mu doon am ay show quoi. waaw ay journée culturelle la gars yi doon organisé. xam nga mouvement hip hop dafa xawoon low côté boobu quoi. kon donc loolu suñu projet la bokk suñu mission. ñu yëkkati level bi. parce que déjà mënoo wax hip hop waalo te waxoo yàq sabar. parce que ñaari studio yu mag yëpp fa lañ ne. waaw. loolu tamit nga bàyyi ko xel. kon donc ñun dañu bëgg a marqué suñu histoire xuma mbooja yaax sabar ci wàllu hip hop. waaw doo ñëw Richard Toll waxoo hip hop te waxoo xuma mbooja yaax sabar. te gëm naa ni lii projet bii nii incha allah. waaw dinañu yóbbu fu kawe quoi. mais SG waxtaan ngeen ak moom. baay bokk na si ñuy njëkk a dem sax. dem nañ ba jant sow. waaw toog ak moom waxtaan ak moom suñu grand la. voilà kon donc am na yoo xam side bi la quoi duñ ko def te bokk ci parce que moom ci side bi la bokk. voilà ñun ñëpp benn lañ. voilà. comité organisation bi tey ku ñu événement wax autorisation pour sécuriser sa programme wax aussi tamit organisation bu riche maanaam côté sécurité. parce que boo nee concert plein air je pense que ni ñu ngi ciy xaar ay désordre yu bëri. waaw mais est-ce que côté sécurité jël nga ci ay matukaay. bon waaw affaire yi moom. pour affaire booy indi désordre affaire yooyu noonu. loolu moom gérer nañ ko moom. gérer ngeen waaw nañu sécurité bu doy. booy dañoo diis de. waaw
booy moom waaw loo def plein air moom yaa ma gën a xam day am tuuti désordre moo tax it affaire boobu dox nañ si quoi wut nañ ñi nga xamante ni après ñi daañu gérer sécurité beeg yooyu noonu quoi daañu ko gérer même cadre autorisation si tamit am nañ ko autorisation bi réglé ngeen ko waaw réglé nañ ko tamit ok autorisation bi dañ ban heure la bon 72 heures yi la à 72 heures bi ngeen wutal autorisation waaw mais jour concert bi man ban heure la ngeen ba ban heure ngeen def bon mën na dem ba 5 heures nag 5 heures mën na dem ba 5 heures du matin ok ci jour événement bi quoi mais côté organisation moom yàq sabax da ngeen def Mbodiène yàq sabax da ngeen def kër ak kër waxtaan ñoom ci événement bi wala rek dafa am ñenn bon am na ñu dugg seen kër waxtaan ak ñoom quoi am na comme cadre marraine yi dem nañu seen kër waxtaan ak ñoom am na ñeneen ñi nga xam ne kenn parrainé wu marraine yi ñoom am nañu xaalis bon loolu la ñuy yaakaar rek bon te amoon nañu yéene aussi dem ci gàlle yëpp vraiment mais affaire bi moo xaw a xat rek dem nañu nag fu bëri te ba tey pareeguñu aussi si dem bi waaw ci képp ku ñu ñëw tamit donc ci nga ci ku ñu ñëwul ci nga tamit xëy na day xaw a metti rek ci benn gang bu bëgg a dox ci bon bëgg a dox ci lépp day xaw a metti quoi waaw mais nañu comprendre rek am na ñu ñu jot a tuddee événement bi mais xooluñu am quoi mais yëg-yëg bi tamit da ci ëpp solo quoi parce que dafa am ñi nga xam ne ay yaay booy leen ci ñun dañu yëg fu ñu toll dañuy laaj suñu projet xam nga tamit xam nga mënoon nañu wax ñii dañuy di désordre ci koñ bi dañuy déranger mais defuñu ko te bëtu doom la ñuy xoolee te tamit événement bu mel nii mënuñu ko teg te defuñu porte à porte ñu doon ànd ak Boka toog ak ñoom te loolu def nañu ko quoi waaw ku si nekk dem nañ toog dem ngeen ci Aliou Diakhaté mooy ñoom Nene Sow si mooy aussi li ma doon expliquer sànq nga ne ma dinañ ci ñëwaat mais fii nag moom du fi jóg te waxuma ci de waaw ci demal mooy xëy na xam naa foog nga dugg ci aussi faaw ma dugg ci mais bëggoon naa waaw c'est bien mën nga ci dugg bon waaw heure bi quoi mais mën nga ci dugg si mooy dëkkaale yeeg dëkkaale yi waaw parce que ku ne studio wax ka njëng voilà koñ bu MC benn nekk voilà benn nekk fa xeet nekk fa pis pas donc waa xam nga waaw gars yëpp di fa daje vraiment yéen seen koñ boobu neex naa man kay ngeen man damay ñëw non da ngay ñëw incha allah bon damay ñëw donc vraiment di leen masowu coono parce que lii coono la aussi di jégulooti bu baax a baax di gën a xamal dëkkandoo yi aussi wallahi nekkul suñu coobare di déranger wala yenn nit yi di fi ñëw yaa ma gën a xam artistes yi parfois ni ñuy comporté woo donc du loolu mooy yéene bi du loolu la ñu bëgg aussi mooy di déranger waaye tamit dafa am njëriñ donc njëriñ boobu moo tax ñu def panel bi pour waxtaanee mbirum studio yi ak ban avantage la amal dëkk bi ban avantage tamit lay amal Richard Toll yëpp donc moo tax parfois ñu xaw a sonal yenn gars yi man sama bopp damay mujjee rus parce que bëgguma am ak diggante dëkkandoo parce que puisque nit ñi dañuy gis jeunes yi di dugg ak di génn voilà di teg foofu ataaya bi waxtaan voilà jàppante bi ñu yaakaar ni dañ fi ñëw uniquement pour foo pour jaaxaan voilà oto yi aussi moto yi xama rek donc te man je sais que très bien que ni yow ak Zip foo leen toog rek respect total la fay am voilà parce que man am naa confiance ci yéen xam nga dama commencé yàgg génn te yow du dara mais dama ñëw ba sa kër Zip tamit di gaañ bi nga xam ni il est hyper bien vraiment moom macha allah vraiment moo tax mu géré job bi yëpp vraiment ku am itte la te ku mën a joxe cër la nag surtout vraiment ku ndaw la mais ku mën a joxe cër la surtout aussi yow aussi tamit noonu la demee parce que dem naa ba kër ga toog naa ak sa wayjur surtout ñu toog waxtaan mu wax ma lu rafet ci yow waaw sama père macha allah yow moom macha allah je sais que très bien que ni li ngay def ci sa famille rek man comprendre naa ci lu bëri am na sax li nga xam ne waxoo ma ko mais xam naa ko yow sama grand nga yow dara du réer waaw donc père mais daal je t'encourage yow gënal góorgóorlu rek mais nit ñi aussi tamit waa yàq sabar message bi mu leen di wax mooy balaa ñuy àgg ci panel boobu nañu comprendre si xam ne studio bi ñaan nañu yàlla un jour ñu am benn endroit comme salle de fête bi pare nga am fa benn salle boo mën a déplacer studio bi indi ko fi kese def ko fi loolu yëpp incha allah mi ngi ci idée yi bu ñu amee lu ñu gënal tamit nga ñëw foofu SG ñëw fa ku nekk yor sa studio ci biir voilà ku nekk ñoom ñëpp ñu toog fa kuy enregistré ci ñëw fee ñëw en tout cas ñu ngi xalaat lu bëri kese te bu ñu amee lu ñu gënal nuñ beli mooy du génn sax koñ bi quoi foofu lañ koy def es ñëw dafa ñëw ma ñëw waaw gaa yëpp ñëw jàpp si mu nekk fa ba pare ñu job ko de telle sorte ba nga xam du am benn bruit buy déranger wala yenn vibe si voilà sama père aussi sama grand jaayef nañ may jégal bu baax rek ok mais Zip affaire bi daanaka thème bi dafa am solo parce que benn bi ngeen waxtaan ci wàllu studio yi parce que xam nga nit bu joxee cër rek mooy def loolu man souvent dafa am li nga xam ne man xëy na ñu bari ñu ngi gis fu may gisee
mooy ku waxtaanee loolu rek déjà bëgg nga li nga nekk gars yi xam point bu gën bi baax bu ko tax a jóg parce que bu fekkoon xamu leen point bu baax bi doo leen souligner loolu quoi doo leen dugg ci détail rapidement waaw parce que xam nga rek ñun ay ndaw lañ waaw amaana tey jii nii am nañu dégg studio xamuñu lan mooy studio waaw ñu ngi gis dugg beeg génn bi xam nga seen xel am na ñi nga xam seen xel lay ñaaw du ma leen ci critiquer wala ma leen koy jàpp peut-être dañoo comprendre quoi amaana mbir boo xam boo comprendre xam lan la rek ak ñii lan moo leen tax a jóg di nga dawal compréhension quoi ok parce que déjà studio lañ wax réel moo fa ne waaw muy nit ki nga xam day toog di daan dooleem waaw amaana loolu nag buñ ko expliqué wul mag ñi fa nekk duñ ko xam parce que tey jii nii studio dafa nekk benn lieu bi nga xam ne ku nekk mooy fréquente waaw jakarta day gaare n'importe quelle heure déranger xam nga ak boobu yëpp su ñun lay delluwaat moo tax à tout moment dañuy dugg ci kër yi xam nga rek waaw ku romb ñu ne la jégalu de xam nga bam sa Rosso dafa créé MCI Rosso def ko fi nga xam ne dafa am ñu mu dëkkaaleel te daf son dafa nekk ak lumière day organiser événement mais balaa muy organiser day dugg ci kër yi kër gu nekk mu wax ak yow voilà ni fii maa ngi jégalu bu baax te bu paree dana wut astuut lu mu tuuti jéem a xool kër gu nekk mu dem waxtaan saafonte ak moom mais mujj gi da koy yaatal fexe xam nga nu mu li ngeen di wax nii moom la doon wax fii ci rajo bi mais juste rek loo gis si àdduna rek waxtaan la te studio bi da nga dafa am loo junj léegi ci suuf mooy nekkul rappeurs yi rek ñoo fay def nekkul rappeurs yi kese si waaw parce que waaye mi ngi koy wax léegi su maa koy dégg parfois nga am ay jàngkat ñoo xamante ni ay tafsir la ñuy def parfois nga am cantaaku ni ñoom Roqay Mbaye ñëw fa ñoom Roqay Mbaye sama maman fari yow waalu gay naa ko Roqay Mbaye waaw waalu korndaama sama maman bu baax aussi maa koy nuyu ñu mën leen fa xaar lii bi ñu nekk la xam nga hip hop dafa njaboote xam nga loolu am na ñi nga xam ne hip hop maanaam dundu mbedd lañ koy xoolee quoi te tey jii hip hop dox na ba ci kër yi wéy parce que rappeurs yi ñi ngi daan seen dool di liggéey waaw ñi nekk ay fonctionnaire ñi nekk xëy di dem di liggéey voilà waaw kon donc yi mel ni buy am il faut ñuy sensibiliser gars yi xam ne ñun ay jeunes lañ caaxaan doxuñu jóg ok waaw doxuñu ci lenn caaxaan quoi liggéey moo ñu tax a jóg waaw ci li ñuy yëngu la instant bi voilà loolu mooy panel bi ñu waxtaanee wàllu studio bi ak lu tax mu nekk foofu ci koñ bi te koñ boobu mu nekk studio bu fa nekk lan la mën a apporter koñ bi tey studio bi indi na 72 heures te 72 heures bi ci biir am na reboisement si ku ni garab xam am na ay njëriñ yu si nekk waa kay waaw donc baax aussi si environnement bi te 72 heures bi créé na journée culturelle ku ñuy culture wane ni aussi Richard Toll dafa am ay potentialités yi nga xam ne daf fi nekk ci wàllu culture tey ku tudd Richard Toll dina ku tudd Waalo di nga tudd Adiambana di nga tudd Samba Seck di nga tudd tant d'autres pour ni rap Waalo tamit di nga tudd ay ñoom Ghetto R di nga tudd tant d'autres yi nga xam ne jaar def hip hop ay MBB ñoom ñëpp jaaroon nañ fi tey tout récemment amoon nañu ay Black Revolution mais ñun ñëpp journée culturelle bi dafay mandargaal ni am na ndaw yi nga xam ne ñëw nañ ci gannaaw ñëw kat daal di apporter quelque chose maanaam garab gu nekk ñu jël benn kër ñu parrainé ko garab gi ñu ne garab gi kat que ñoom Zip Flow nan ko parrainé nañ ko def comme seen bébé dañuy jàpp garab gi di ko toppatoo di ko arrosé garab gi màgg garab gi bu yàqoo ñoom ñoo ko yàq bu baaxee ñoom ñoo ko defar waaw loolu mooy slogan bi kon nag muy lu am solo li nga xam ne indi ngeen ko ci biir Yàq Sabar beneen bi ci topp mooy événement ngeen indi mooy nuit culturelle li nga xam ne Ousmane Gange bëggoon na ko Yàq Sabar tey ki ngeen di rendre hommage muy Boka bëggoon na ko Yàq Sabar mais ñoom réussir yàlla dogal na réussiruñ ko parce que dañ ni activité xale tey am na activité yi nga xam ne xale moo ko mën maanaam dox def démarche yi bien vrai que mag ñi dañ ciy baax mais mag ñi ay idée rek nañuy joxe mais li koy taxawal yëpp comme ñoom maanaam sama waa ji ñoom Elimane la ak tant d'autres yi nga xam ni ak sama jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk sama sista yi ñooñu ñoo ko mën a taxawal parce que Mbodiène Yàq Sabar dafa bokk ci doole Richard Toll aussi war na li ni mel war na fa am leneen sax war na fa mën a am mais lii da cee bokk moo tax man li may bëgg mooy autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Dagana rawatina fi ñu ne muy commune de Richard Toll ku nekk impliqué wu ci événement bi wut sa touche nga def ko ci xool sa benn maanaam loo ci mën a def nga def ko ci événement bu dee t-shirt yi nga xam ne déjà defar ngeen ko pour di ko jaay kër gi ngeen dugg rek ku nekk na jox lu symbolique rek na xool lu mu mën a apporter ci t-shirt yi lu mu ci mën a participer moo participer li nga xam ne moom mooy événement bi xam ne li ngeen def aussi tuutiwul dafa bari ay njëriñ yi nga xam ni moom moo ci nekk mais am na ay remerciements yi nga xam ne bëgg ngeen ko def dinaa ci ñëw léegi ma demaat ci ligne bi jël 4 auditeurs bu ko defee ñu mën a ñëw ci remerciements yi terminant beauté bu fekkee tamit fee
dafa am ñi ngeen bëgg ñu wax mën nañu jëw après ñu jege si bu ñu demee ba tollu ci rek allo sur la ligne bon Pompito oui Belifa oui yaa ngi ci jàmm oui maa ngi ci jàmm way man la Awa maa ngi yow ci jàmm Awa ñu ngi kontaan ci waa Yak Sabar rajo moo la jege dañ koy wàññi tuuti rek Awa ñu déggante waaw c'est bien waaw ñu ngi kontaan ci invitation bi Sambane moom dañ koy ñaanal yàlla oui lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal amin waay amin yaa rabbi ak ñoom ñëpp ñu fa toog dañuy kontaan ci moom rek nag merci macha allah c'est fort merci Awa jërëjëf waaw ñoo ngi leen di kontaan ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ok merci merci Awa merci beaucoup merci beaucoup kontaan ci moom Awa allo oui Belifa maa ngi kontaan ci yow maa ngi gën a kontaan Ati maa ngi ziar sama rakk jooju ramarka ju baax jooju oui maa ngi kontaan ci moom bu baax delloo ziar gën a kontaan ci yow billaahi maa ngi koy ñaanal rek kontaan nañu trop sax merci Ati merci fu mu bëgg egg yàlla na ko yàlla egg foofu amin yaa rabbi amin kontaan naa ci yéen ñu koy dégg ay télé amin yaa rabbi amin su ma nee sama xol dama fees sax merci Ati kontaan naa trop merci beaucoup ok merci beaucoup yàlla nga rakk ju baax ndeysaan rakk ju baax kenn gënu ko baax day dégg waa gaal di groupe lay dëgg la lay ndeysaan macha allah merci wallaay kontaan naa trop sax merci Ati merci kontaan naa merci kontaan ci yéen ñëpp Maam Laye maa ngi lay fay sunu mag bu baax bi ak MC Ben aussi mu ngi lay déglu merci beaucoup kontaan na trop Ben mooy roube man gaale bi quoi moom mooy kañ waa gaale bi waaw ok les gars bëgg la te aw ma moone sama job taxawul ci taaba wala journalier masa coono gis naa li ma daj ci diggante bi ba ñu yegg si fii boobu léegi xaddi woo yaa ngi jàppatoo bàyyi da nga ma bëgg moo tax ma laxasaa yu mel ni Baay Faal takk sama ndigg gën a door waa suma sonn yaa tax lépp yow biru yàlla lépp si man sama musul bëgg suñu relation foolu sama intention li ma bëgg mooy bëgg la ñu sëy sama baby est-ce que pare nga ma takk la nga doon sama lady it s'appelle Ron BMC from Rifo Kanga and like boss projet la bu ñu tegoon 2021 bu génnoon jour Saint-Valentin bi mooy sama baby merci à Papis Mbodj le grand la sant